wax ci bépp xew maa ko ñam ñamale nga ni manit ma ñam ñamale yaay ñam ñamale ñeet ñam ñamale dangay naan ba mu neex mu dal di sa yaram yo ay dangay naan lekkala say fruit waaw bu tàngee neex bu seetee neex la fraîche mangue nga ni la fraîche orange la fraîche ananas am na cocktail jëlal am na pêche naanal am na goyaab waay jël la fraîche dama koy selfie dangay naan ba mu neex mu dal di sa yaram la fraîche jus la fraîche canette bii garanti na La fraîche am na macaroni vermicelle ketchup mayonnaise petit pois ak spaghetti. c'est la fraîche Bébé, réveille-toi. Tax yow nga defar xëdd bi ñu xëdd ah instant dama envie xëddee lu diis tey. man heure bii ngeen laaj ci xëdd nag yow it léegi laa pare julli. man faa mu xam heure bi ñuy salaatu waa man. loo fi def. ah looy def fii. ñoo fi def c'est-à-dire wala depuis plaignant keroog bi moo tax ba léegi nii. waaw man je t'ai expliqué que dama dem bay ñëw am benn contretemps ci yoon bi sama doom baay boobu noonu xam nga ko kii la moom laa dajal ci yoon bi xam nga ñu jàppante bu metti bu bul sa tar yeggali gëmuma ci dara. tàmm nga ko danga maa ponwati. dama doon xeex. su ma jàppantewuloon ak moom sañse naa ba pare ba naaj ba xeeñ parfum bu neex pour ñëw gis say parents. man ban intérêt laa am di la wax lii te alors que nekkul. imaginer ma joxe sama kàddu sama copine mu jël temps pare lépp toog di ma xaar. sa bonne copine. sama bàjjen desul lu dul ñu toog man ak yow mais vraiment tu m'as déçu. waaw mais chaque man instant danga may gàcceel yow. du ci man li am laa la wax quand même li am laa la man maa la gënoon bëgg gis say parents. mais li am mooy dama doon xeex. man su fekkoon sama coobare la damay ñëw ñu passer journée boobu ensemble. xeexoo au contraire calmant xeetu calmant rek nga ma bëgg a jox nii dangaa jàpp sa benn sàcc tëjoo moom ci néeg bi. mu looloo tax jëloo samay appel. yaa ngi insister maa ngi lay expliquer boobu ba léegi yaa ngi insister. dee ma fen yow fi nga jàpp foofu la di téer ba mu dëgër man dee ma fen samay copine di gën a am leen neex. yow xanaa da nga dof man nga naan fenkat léegi yow. bu mag fenkat nga yaa fen moo. man nga naan fenkat léegi. que ça soit la première et la dernière fois ngay wax ak man naan ma fenkat ok. su may wax yow da ngay noppi. mais depuis kañ nga reewee ni yow bu may waxati bul ma tontu sax ba naa ma ay fenkat ak yooyu noonu. te chee waaye yaa reew. bi maanaam. non waroo ma wax fenkat quoi man tey su ma la waxee dara da nga ko war a gëm mais pourquoi man ma lay wax nga koy remettre en cause mais dama doon xeex c'est la vérité dama la mën a wàcceel ay vaaru yàlla ne la muy nii mais wala boog. waaw oui maa ngi jéggalu baal ma yow tamit c'est que nag mënuma woon joxe sama kàddu man ak samay copines ñu kale lu ñuy kale ba pare. waaw xaaral sama copine bi toog di ma xaar. mais yow man sama xarit sama tante sama bàjjen sama xarit sama tante mais nu mu demee noonu man fan laa doon dogoo quoi man. sama tante xam nga su ma la gisee man damay tiit suñuy xuloo ni moo tax bëgguma man ak yow benn histoire di dox suñu diggante. mais l'essentiel yow respect bi am sama diggante nay continuer dégg nga. yow sax xam nga ni mënuma laa mere ndax dama laa bëgg. baax na en plus dafa tàngu quoi surtout mooy loolu noonu. sama sañse bi nii tey non man xam naa loolu. maa kontaan ci yow. ku la solo moom si koor yi moom solo. lan. moom si koor yi. yéen a bi ma si utal man ak yow sax ñuy couple. ay waay nag sàmm ko i ñaan ak soxor ak bot ak i niinatu mi ngi fi sa àdduna bi
yow balaa korite dinañ tëj sa boutique bi tam xaruñu ubbi lépp nga fekk ñeeme bu toog xiif bay waaj a lox bay waaj a kenn xamul lu mel xanaa nga dama am moroog beurre ngi nii mën a chocolat lekkal wante sa beurre baaxu na buñ ko tegee fii si naaj bu tàng bi moo rëy bon ak iñaat nga def heure añ def bu dee nga dama rajaa am lii nga añee ko nga am si bàkkaar boobu am si bàkkaar ba moom si tiyaaba waaw mais kii du ñeeme. la ma kii du ñeeme yaa ngi ne gis ma may tax nga kii du ñeeme da ngay jooy rek. loolu dafa metti nit ko xiif xanaa nga ko am lekkal jàpp si moroog beurre bi nga sàqami ko chaque jour si koñ bi laa dëkk ma say seen nawle laa bu ma ñëwee nee ko jox ma moroog beurre ma léegi dafa maa war a jox moroog beurre seeru fu ko juróom mais xool damaa xiif ba étage bi ma jàkkaarloo xaw ma immeuble la wala lan la damaa xiif ba xaw ma man maay kan xaw ma yow góor nga wala jigéen loolu manque de respect la de. jéem man éducation wuy ma nañ joxante cër rek boo xiifee bu ma jaawale ak jigéen waaw wuy ma. voilà xale jigéen voilà xale da may wuy nag dama lay dim kon bàyyi ma def kay xaw nga dégg wuy ma. xale jigéen yu gën a ñàkk jom ci gox bi. waaw fii la ñuy réunion chaque jour di mbaxal chaque jour. mbaxal la mpuuj pañ wala dem fa demal daal. mbaxal bu orange wala minti couleur mbaxal la daal mbaxal bu xonk wala bu weex nu ko rusee dawlin wala ndox merci xam nga ni di nga si am bàkkaar fekk nit ku xiif bay waaj a dee fu mu toog di ci am bàkkaar mën a am si jaam dinaa dama am liggéey ndey ak baay surtout si weeru koor bi ku li aji ku li ajee ko gën Rose de moom mbaxalam bi yàgg na de man ne maa xiif man ma xam nga la mbaxalu koor lu ñu lay dox ñoom jëlal rek yow dama am ay gan baax na yow la la góor sax di ma bëgg a fàttali Rose yow tamit bonjour yow xiif bi bonjour maîtresse bonjour les ñàkk doom comment vous allez ci nga lay nekk jànk mbaxal bi sànni na de pusi leen ay jar sax yow laa wax dama am gan defal yëfi nit d'accord man de damaa war dama fulaak fay dëgg moom sax tibb leen añi leen ñàkk jom mun tawee su yéen ku leen gis xam ne ni yéen natt jom boo amoon doo leen teggi benn loxo boo leen ko bokkoon doo leen tegg ba ñett ba 1 million doo leen tegg seen bëti ko xulleeku yi mel ni ay vampire kii ñaago la chrétien la moom bu ko neexee mu bañ a woor mais bu la ko si topp bu ñu waxee ngeen nekk fii naan non non ngeen ñàkk jom dama nekk sama période moo tax mënumaa woor ñàkk maanu mi ngi nii boo nekk sa période mënoo yem si sa période nga xaar ba yeneen période nga ànd ak ñoom dem vacances période jàmbur rek ngeen di dugg di période bu dul jeex na ku nekk yem si période tam mu jeex mënoo nekk nit tuuti kii dafa indisposé ok kon maa di fi erreur da ngaa waroon a reposé wu boo indisposé rek journée de repos la reposé waxuma dëgg yow waroo de dox bu ñuy wax si yow maa ngi koy door a gëm xam la la wax dafa gis régram la wax wala yow di xamoo loolu maa wéré di am na waa sama sago dama si boutique ba nga jënd règle ma tee zone métier dina amaale règle bu dee baax na nga gis yow moom bon ngay gis ndax noonu nga mel xam nga mbaxal bi bu ko neexoon mu bañ a am kerees bu ko neexoon mbaxal bi du am noqas bu ko neexoon du am xooj bu ko neexoon mbaxal bi xoolee seen mbaxal nga ñu prévenir de loolu nga ñu wax ne genre yi am na seen kër liggéeyu nday la boo amee liggéeyu nday boo xiifee da ngay warax daal lépp yow la waroon nga ñu prévenir ne kii am na genre yi am na loolu man maa amuma métti non mbaxal bi du ma xalaat dafa sincère mbaxal bi dafa ànd ak jom ak fulla ak fayda xaaral ma wala du ma ko lekkee ndaxte mbaxal boo bëggee xam guubu doo ko lekk ak gudd loxo nga koy lekkee wala gis ngeen topp leen ma xoolal nii ngay def la loxo defaat nii bu dee ceeb la danga koy lekk ak douceur xool topp ma bu dee yàpp bi la yàpp bi danga koy saaxam am dafa xaw dëgg ñun duñu lekk lekk am dafa xaw dëgg gis nga yàpp bu dëgg de noonu nga koy lekk ayéngi bu dee dangaa boole yàpp bi bu dee dangaa boole yàpp beeg lii bi xaaral rek da ngay toog di reetaan kii yow jéeme mi wër na yow yow yaa ñu tooñ waruñu woon invité opé di ñu indi ngeen ñu ñi lekk ñu léegi suñu xel bi yëpp mu ngi si lekk ba tey sa xel moo ci ma xam waaw kon nekkal ma xam bàyyi noonu xam waa ngeen ber de ma damaa wóor yow ba tey doo bàyyi damaa wóor kii moom am na jom baxal bi am na jom di wóor wóor dafa baax ni da nga nit boo nekk doomu julli da ngay wóor gëm sa aada xoolal ñu demaat ci ceeb bi
raja dafa dofam dafa réew kenn xamul day rubee di rajaxe lu ko neex lay def ci kër gi teewul laminam lu mu yëg mu siiw Linos handicap ci kër gi lay war sa gaynde gu déggul jar la naka te bëgg am jàmm ci kër gi moo tax bër bi mama Aïcha la ko diw koor gi bu ñëw boy rap tele bi dugg na non booy xamoon naa dina laal message boy daala bu duggee ba tey dama waaye daala dugg na mais di ngeen gën a ceene di ngeen gën a toog parce que lu ñor ngeen wax lu ñorul ngeen wax boobu mu garde yow bu ceene da ngay ceene parce que yow yaa si tali Sénégal doo am xëy yow mënoo am xëy BRT bi rek bëgg ñoo yàqal tamit Ndiaye berteew ma dama sañse mais booy lii balaa ngaa xam ne daa garaaw lumière tempé ci guddi da ngay mel ne ku ne boîte lii dafa garaaw de Moussa daa ñaaw na dama ko bëgg de ku neexee ngi Linos a dàq ñëpp ba kii seen famille yàlla da leen may Linos kaay kan moo wax loolu Linos ñor rek nag ah kon de ay si sof laay gis Njaay nettali yow Njaay nettali yaa ngi fépp yow dégg naa lu xew ci koñ bi yaa koy génne yaa comme rajo kankang si sof si sof si loo ne teel sa loxo Sesal ay waay Sesal waay deret feeñ na de waaw Sesal ci loo ne ay Sesal bàyyi na caaya waay Sesal solatul mbaq piip waaw Sesal lan moo tax nga daw ñëw Ndakaaru bàyyi ñu dëkk ma non dama ñëw fii am lu ma doon coaché damay dellu si waat ah Sesal yow costume nga moo tax nga sol lii nga sol Sesal ñàkk nañ la Sesal sama yaay na mu sonnee dëkk ma Sesal lan moo tax nga bàyyi tool yi foofu Sesal tool ya jaxatu yi Sesal wittaguñ ko waaye bàyyi ma waaye damay fen bul xëcc ci sama yére bi mu ngi commencé nëpp ba ma ñëwee ba léegi sanguwuma nga doon bay non kii moo doon bay baykat bu mag la woon solkatu caay la woon Sesal mam Sesal da ngaa saaga ay ca nañ dem Sesal yow Sesal yaa bon bokk bon ànd ak bon ñëw Ndakaaru di jaay jomma ñaaw xale jigéen ñi naan Sesal gauche Sesal droite nga naan maa moom L+1 L+2 L+3 tab da ngay fen del wax dëgg laa wax Sesal lan moo tax sama tante di jaay yebooy nga xay daw looy dawee meel yabs astafurlah tante looy dawee meel yabs laa wax Sesal fier gertel yebooy yu waa forom Mbaba Galaas te dékku nga Sesal dama bëgg nga gëm sa bopp am fulla am fayda si sa bopp ku ñàkk jom nga bu ma xool ngay leewi nii wuy ma kii Mère Fane Ndiaye ñëw na wala ñëwagul Mère Fane Ndiaye ñëw na Linos ñëw na mi ngi këram Ndiaye xam naa fa mu dëkk dama lay laaj ba xam ñëw na wala ñëwul yow loo nettaliwul baaxul Sesal bàyyi ma nga ma yóbbu yow ñàkk nga fayda di deewu timis yaa bon sa bopp boy yow la moo tax su ma la xoolee nga xool ma nga ree man seen famille dama leen bëgg yéen da ngeen neex de Sesal da yaay ji moo jaay jën mais noonu fi yeerul ci loolu nekk ci koñ bi di xànjoolu mu amul fu mu tourné ñu koy moolu life du noono baleen seen xel yi ngeen foowee teg sa bopp coono dem ci xel moo gën ci doon oui non waaw kilo as jàmm la yow ren moom jafe nga de dama laa gisul fenn dëgg la papa xam nga rek nekk ci ay xat-xatu daaw moom ba tey dama laa gisul fenn te xale bi li ngay gën a yow xale bi moo am sama laa am coppateel la li nga xale yi di waxee da nga am coppate waaw mais noonu la nag quoi xool nga yor ni ñëpp bëgg naa ko takkoo de teg ko sama loxo ba soxna si demee ba tey moom xam nga man moom ñemee moo wéetaay mais amul problème dinaa ko dox mën na la ñuy def teel li ndogoo si quoi comprendre nga comme ça après dinañ déggoo waaw dama koy dox bul wax kon baax na jaajëf frère ok waaw na nga def yaa ngi jàmm am lii lan la maa la ko may si xol bi sedd guy sànq ba may romb dafa mel ni dañoo jël àdduna la ci yéen moom damaa jooy si yow
jërëjëf. la ilaha illallah lu ko xale yi di waxee oh waa lii ay bu ma ko amoon. koor geeg booy yi nuñ koy dundee dafa ñaaw pour ñoom life bi noonu la duñ ci musa noonu topp seen